Gaston Production le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier Balla Gaye 2 à Boy Niang le face to face Guédiawaye Pikine waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji waa Pikine ne ñoo fi teg tànk waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine dugal Pikine Balla Gaye 2 jaar Icotaf Balla Gaye 2 jaar Rue 10 Balla Gaye 2 jaar tali bu mag Balla Gaye 2 jaar tali bu bees gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali gars yi naan ko déet Balla Gaye 2 waa Boy Niang dàqi ko waa Ama Baldé dàqi ko ma ne le combat du 1er janvier. wala Lamine Course maa lay bëgg di la siyaar Lamine Faye. nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di la fay di nuyu monde entier di nuyu Sénégal gi yëpp di nuyu Guédiawaye. saison bi mu tëjee ba léegi yéen a ngi ci ñaata combat. non jàppaguma ko rek ñoo bëgg a catu jàppaguma ko de. am nañ ay combat daal. mu ànd sans frontière daal en tout cas xam naa ne daan na. Papa Ndiago bëri na fi daan moom it encore. waa ñu ngi bëri di daan am nañ ci ay défaite nag. mais catégorie bi gars yi ñu ngi entraîné. waa ñu ngi ci di góorgóorlu bu baax rek. Moussa yéen a ngi ci ñaata combat. non bari da combat yi fa taxaw bari na torop nag mënu ma ko. Daouda Fall Ndigal Balla Gaye fils de Balla. Gako 2 Youssou Ndour sama doon lim fi laay fanaan bari na. Bébé Ama Bébé Les ñoom ñëpp daal combat yi bari nañ fa daal mënu maa lim ñëpp daal. mais combat yi bari na mbër mu ne ak préparation ba mu laaj yomb na loolu. non bokkandoo liggéey rek liggéey yëpp benn la dañoo bokkandoo liggéey bi rek ndax ñoom ñëpp ay xale lañ. daal leen koor gi nag daj dëpp gi le 1er janvier fii nii Balla Gaye numéro 2 fu mu toll. di waaj nañ daan waajee rek di ñaan sunu borom incha allahu rabi le 1er janvier sunu borom may ñu ndam. première face à face ba tàngoor na jër mais deuxième bi dañoo gis rythme bi dafa xaw a wàññeeku lu ngeen wax Balla Gaye la mu wàññi rythme bi wala lamb ji moo laaj loolu. Balla Gaye kay première face à face ak deuxième ayem ni mu ñëwee woon noonu la ñëwee waat wàññiwuñu de yokkuñu tamit. boo ñaareel mu ngi France. waaw daa dem liggéey pareegul xëy na. France kay ku fa dem liggéey moom da ngay dem wuti doole rek. waaw xëy na loolu la mais ñun moom wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan fii ñu toll nii yàlla nañu yàlla lafal cat rek ndog-ndog bañ a am dara bañ a am te le premier lamb ji am incha allahu rabbi rek. le premier lamb ji am maanaam lamb ji am na ñu wax ne tamit ne le premier du am. ay écho mi ngi génn Cheikh Niang dégg nga ko. ñu ngi ñaan bu mu yàqoo ci ñun rek te gëm naan du yàqoo ci ñun. mais Cheikh Niang dégg nga la mu wax. déggoo li ma la ñu ngi ñaan fii ñu nekk nii yàlla nañu cat bañ a topp dara bañ ndog-ndog bañ ñoo dal dara bañ ñoo dal mais su yàqu di am si ñoom lay yàqoo mais du yàqoo ci ñun. ñoom kay dem nañu wuti ji doole ñoom moom ñu ngi waaj moom xam naa lamb ji yàqu. waaw amul problème ndax dèjà dégg nga seen entraîneur neen leen dafa dem pour jàngi ji Balla Gaye xeex. moom déglu ma di bëreeg mbër mu mel ni Balla Gaye ñaata at nga koy laaj toog ba léegi ba combat bi des weer nga naan dañ koy jàng ba léegi kon moom daka det moo ko xamagul kuy Balla Gaye ba léegi. te le premier incha allahu rabbi ba bañ koy daan du xam kuy Balla Gaye. non moom nee na ni mu xamee Balla Gaye xamee ko benn mbër moom Boy Niang ba muy bëreeg Boy Sey dañ koo tungoo mu dugg nee na Balla Gaye la gën a xam ci mbër Boy Niang moo wax de. waaw yàlla baax na moom ñeme na daal dëkku nañu te wax na fu ne ba làmb ji taxaw na man li ma ciy def mooy li ma la wax incha allahu rabbi le premier fii lépp lu ñu war a liggéey ñu ngi koy liggéey di ko nëbb le premier fii la lépp di feeñee incha allahu rabbi. yow kër su xam nga Boy Niang. xam naa ko bu baax sax. bëri ngeen mbapat nee na. waaye. yow daan na la daan Marley daan Pambaay daan Les 2 nee na daan Elton daan Sakho Dior non yéen Guédiawaye nag tamit nag ngeen jot ci moom de. waaw yàlla baax na. yow daanu la yow mi. daan na ma benn yoon ma daan ko ñaari yoon. moom waxut loolu de. waaw lamb ja kay ña fa nekkoon ñu ngi fa ñaari yoon laa ko daan. arbitre di bañ. troisième fois bi la may doog di daan. ok ci benn takkusaan ngeen bëre 3 combats. takkusaan lañ bëre 3 combats ma daan ko ñaari yoon mu daan ma benn yoon. bañ ma ci fan la woon. tournoi Mbapat Paalin Say 2. fan la woon. marché pënd bi la woon. moom de dana daan naa Lamine Faye. waaw ba moom xamul ni woon sax daan na ma su ma ko waxul woon du ko xam. nu lay daan te xamul ne daan na la. barke sëñ Bamba man maa ko wax mu doog see sukkandiku. man maa ko mu daan dafa dégg la. billaay wallaay maa ko wax mu doog see non moom Boy Niang la musul tudd beneen. non Modou Gueye am na ñu naan ko Modou Gueye. non man noonu laa ko mos a xamee Boy Niang bi. mais Guédiawaye nag mosu faa daanu benn yoon. waaw loolu lépp passé na li ma lay wax daal mooy le premier moo ëpp solo lépp ñu ngi ñaan sunu borom kàttanal ñu dooleel ñu may ñu ndam te incha allahu rabi dinañ ko am. Boy Niang lu koy daan xeex bëree dooleel lu koy daan luy daan Boy Niang. lépp la ñuy nëbb kenn du dem ci guerre di wax li ngay indi ñun daal dinañ pare lépp xeex ba bëre ba tout dinañ ko pare lu mu laaj rek incha allahu rabi ñu def ko man koy liñ koy ñaan mooy
1 minute la maye woon. waaw loolu la àdduna yëpp dégg. waaw Balla Gaye ne ko lan su fekkee dëggal nga sa bopp taxaw du mat 30 secondes. non 30 secondes moom combat bi moom. billaay wallaay su dëggalee boppam du mat 30 secondes. non boo ñaa kenn du ko mën daan 30 secondes. nan la ko mag ñiy wax kuy wut fu mu fanaan ak kuy lan. kuy wéttali ak kuy wut kuy fu mu fanaan. tëjal néeg bi du doon boole. jeex na loolu la rek. mais booy ñaa kenn mënu ko daan 30 secondes technicien la bërekat la. moom mi mën a xool Balla Gaye 2 ba mu neex ko ne ko 1 minute laa la may nag loo leen koy wax. kon yéen nangu ngeen ni Boy Niang mën na daan Balla Gaye 1 minute. non Boy Niang moo wax de. waaw kon nangu leen suñuy 30 secondes yi ñu ne ko soo ko dëgg. 30 secondes Lamine ko la wax de. non déggu la 30 secondes yi su ko dëggalee lamb ju gaaw lay doon loolu kay kenn waxatu ko. Balla Gaye ñëpp xam nañu attaquant la. Boy Niang lu mu doon. ah kenn xamul li muy arrière ëpp li muy dox li muy dox ñëw de. stratégie bu muy teg la rek. ah xaw ma de mais amul benn combat boo leen ko mës a gis mu dox si kaw mbër. combat yëpp day xaar. mais moom dafa bëgg mbër mu koy jël si. est-ce que ñëw ko jël si. waaw yàlla baax na mooy li ma la wax rek dinañ ko jël seeg dañuy taxaw lépp la première fii lay leer ñoom sunu lépp da leen di doon def kumpa ni mu leen defee kumpa nii bañ jaaxle sunu lépp kumpa la leen def incha allah te première di ngeen xam lépp dëgg la di ngeen pare yéen xëccoo leen njëkk maa dékk micro rek. billaay wallaay. mais ko ñoom dañoo jaaxle. non dégg la le premier kàttanu sunu borom duñ wax ñoom ñun ñooy wax seede yàlla. téléphone ba sare na de. déggoo li ma la wax le premier duñ wax ñun ñooy wax. waaw moom dañu laamu ci galaaj ngeen ko teg laamu ci galaaj ngeen ko teg. non teguñu ñun amuñu lu ñuy tegi ñun Balla Gaye bëri na li mu war a bëre yëpp ci làmb te mus sa jiital gàllaaj ay waxi gàllaaj moom Balla Gaye xam nga lan lañ ko san demal entraîner lekk tëdd récupérer gàllaaj daa am ñu ko gérer. te ñun ci nekk ñooñu ñoo ci nekk ñun lijjantiwuñu gàllaaj xam nga lan lañ gëm ni mooy daan Boy Niang entraînement ba wow kongu doole moo koy daan te wax dëgg yàlla ñu ngi ci ñaan nag mënut a ñàkk ndax dañ koo baaxoo suñu réew xam nga loolu suñu culture la débat yeeg yooyu yëpp dina ñëw neexal làmb ji mais su arbitre sifflé lu waay liggéeyul woon ak sa fit lu mu la mayul doo ko fi am. mais disul ngay préparé Boy Niang di préparé Eumeu Sène ñaari leen naa yoo xam ne ñoo bokk dëkk Pikine disul. pour le moment ñun benn combat lañ am xaw ma ni sax Balla Gaye am na ñaari combat. 4 combats la signé jël na ñaari. waxoon naa ko contre Gris Bordeaux ne leen lijjantiwuma combat Boy Niang ak Eumeu Sène lijjantiwuma combat moog Eumeu Sène combat Boy Niang bii lañ tal ba pare. soo paree ci Boy Niang ci Eumeu Sène nga dal lañ kóor gi. waaw yàlla baax na. yàlla nañ suñu borom suturaat rek may ñu ndam ci ñaari combat yëpp jaajëf. ne loolu duma la ko wax. doo ko waxee. ñu ngi liggéey daal ñu ngi liggéey fa laa mën a yem. te le premier incha allah rabbi dina leer. nëbbatu bi Balla Gaye nëbbatu lu ko waral. dara yëfi bukki lañ bëgg a def rek. yëfi bukki mooy lan. tegal foofu sa baaraam. maa lay bëggee. jeex na ñëw. borom ñaari kilo yi. non nañ xam ne fii lépp benn Guédiawaye Pikine benn la rek nañ ko rafetal rek te xam ne ñaari mbëri ñoo bokk ndey ak baay suñ bëree ba pare dañuy joxante loxo saafonte après mu jeex képp ku ci dugg loo war ta dugg nag ba ndogal fekk la ci yaa koy teg sa bopp yaa ak say mbokk kon nañ te xam ne làmb la waa benn gox la muy biir arène nationale nga xam ne Guédiawaye ak Pikine ñoo ko séq kon ñoom ñaar ñoo ko bokk kon nañ ñaan yàlla ñëw ci ak jàmm ñibbi seeg jàmm te sunu borom may ñu ndam ñun waa Guédiawaye ñu bàyyi ñu dox nànk rek dem ñibbi. jaajëf ok. Gaston Production le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier Balla Gaye 2 à Boy Niang le face to face Guédiawaye Pikine waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji. waa Pikine ne ñoo fi teg tànk waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine dugal Pikine Balla Gaye 2 jaar Icotaf Balla Gaye 2 jaar Rue 10 Balla Gaye 2 jaar tali bu mag Balla Gaye 2 jaar tali bu bees gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali gars yi naan ko déet Balla Gaye 2 waa Boy Niang dàqi ko waa Ama Baldé dàqi ko ma ne le combat du 1er janvier Balla Gaye 2 Boy Niang xew-xew baa ngoog événement baa ngoog mbokk yi Balla Gaye 2 foo jëm mu ne jëliwaat couronne roi des arènes waaye Boy Niang sama escalier la waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjj xalaa doo fi jaar Boy Niang du escalier kenn mënu fee jaar di yéegaat tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis. Gaston Production le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier Balla Gaye 2 à Boy Niang le face to face Guédiawaye Pikine waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji waa Pikine ne ñoo fi teg tànk waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine dugal Pikine
Balla Gaye 2 jaar Icotaf Balla Gaye 2 jaar Rue 10 Balla Gaye 2 jaar tali bu mag Balla Gaye 2 jaar tali bu bees gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali gars yi naan ko déet Balla Gaye 2 waa Boy Niang dàqi ko waa Ama Baldé dàqi ko ma ne le combat du 1er janvier Balla Gaye 2 Boy Niang xew-xew baa ngoog événement baa ngoog mbokk yi Balla Gaye 2 foo jëm mu ne jëliwaat couronne roi des arènes waaye Boy Niang sama escalier la waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjj xalaa doo fi jaar Boy Niang du escalier kenn mënu fee jaar di yéegaat tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxis